nuyuwaat naa leen bu baax di ziar suñu Daouda maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw fi ñu koy commencé mooy que ni États-Unis moom Jimmy Carter nekkoon 39e président bu États-Unis moom tam te moom jotoon na am prix Nobel de la paix moom nag dafa décédé bi muy am téeméeri at moom Carter président américain mooy président américain bi gën a âgé. mooy président bu gën a âgé si histoire États-Unis ba tax na nee na moom passé na dernier jour am gis na comme démb nag information yi li mu sakkanoon moo tax jotuma ko woon jàllale ba tax nee na moom amoon na problème santé lu yàgg neen amoon na problème foie bi maanaam problème santé bi mu amoon foie bi bokk na si ak cerveau bi ba tax nee na nekk na président en 1977 la falu woon ba 1981 moom Carter si la wàcc ba tax na si la jot prix Nobel de la paix en 2022 nit ko joxe nag mooy humanitaire yi nee na avant mu nekk président nag moom Jimmy Carter nekkoon na gouverneur bu Georgie en 1971 si la wàccee 1975 moom nag nekkoon na membre si parti démocrate yi mooy parti ñun Joe Biden ba tey bokk na si information neenu Lavrov ministère Russie bi yor wàllu affaires étrangères moom dafa xam ne ni Russie du teew si sommet de la paix bi mois de octobre bii di ñëw nee na bien vrai que Russie moom jot na invitation mais ñoom sommet de la paix boobu ñu organiser ñoom moom ak Ukraine du fa teew ba tax na nee na deuxième sommet boobu nga xamante ni ñoo ngi ko organiser maanaam bëgguñu si lu dul jéem a jox Russie ay ultimatum ba tax na daal nee na moom yàgg nay wax na ko ay yoon que ni Russie du participer si benn sommet de la paix moom loolu la expliqué moom la ko ba tey bokk na si information ginnaaw avion Azerbaïdjan bi nga xamante ni daal na espère compagnie aérienne dañu commencé di diaboliser Russie ni bépp kii aérien bépp vol yi kii nanu moytu espace bu Russie nee na loolu ndax raison sécurité moom moo tax ñu wax leen loolu que ni nanu moytu espace bu Russie ba tax na nee na Goudouz Mamadov moom expert droit pénal international dafa xam le ni Russie du fermer espace aérien même bu fekkee ni am na ay pression yu jóge ci international mais comme nee na compagnie aérienne yi ñoom mën nañ leen invité ci manière indépendance pour li ko waral mooy que ni maanaam li mu bëgg a wax rek mooy que ni mën nañ leen invité ba li nga xamante ni xewoon na ci Azerbaïdjan voolu Azerbaïdjan boobu mën nañ ko invité quoi ndaxte loolu neenu erreur la boo xamante ni am na entre waa Russie ak Azerbaïdjan ndaxte ku nekk xam na ni missile moom boo ko dóoree xamoo fa ñuy daane ndaxte machine à tout moment mën na la tromper loolu moo tax mu dem ba laal avion Azerbaïdjan ba tey bokk na si information neen Vladimir Poutine moom am na ay yenn état membre yoo xamante ni bon jot na leen félicité si Noël bi ku si mel na Yuliyev Pisciniak ak Lukashenko ak Tokayev ak Japarov ak Rahmon ak Berdimedov aussi tamit moom Vladimir Poutine félicité na Pape François ak Modi ak Xi Jinping ak président bu
ak Kim Jong ak président bu Brésil ak Turquie ak premier ministre bu Hongrie ak dirigeant yu Serbie ak Venezuela ak Afrique du Sud ak Éthiopie. aussi tamit nee na am na yeneen ancien dirigeant yoo xamante ni moom Vladimir Poutine jot na leen félicité ku si mel ne Fidel Castro ak Kozurian ak Nazarbayev ak ak Nazarbayev ñooñu ñëpp daal Vladimir Poutine jaare na si noix bi félicité leen. ba tey bokk na si information yi nee na ministère Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères tey daje na ak président Ahmed al-Shara biir Damas waaw Abu Mohamed al-Julani xam nga ay jamono loolu lañ ko doon woowee mais moom turam dëgg-dëgg mooy Ahmed al-Shara waaw ndaxte moom niñ ko doon dàkkantale rek mooy que ni maanaam doomu Abu Mohamed al-Julani maanaam doomu Mohamed daal lañ ko maanaam papam maanaam doomu dañ daan tudd maanaam doo par exemple ñu ni do par exemple sama doom ñu koy woowee doomu Yuusuf wala affaire exemple loolu foofu lañ ko daan jaare di ko woowe Mohamed Abu al-Julani mais moom turam dëgg-dëgg Ahmed al-Shara la tudd ba tax ne moom jot na rencontre ak ministre bi yor affaires étrangères bu Syrie ñu naan ko Andrei Sybiha ba tax na ne ñoom jot nañu daje ñoom ñaari dirigeant yooyu waxtaan lu bëri mais li ñu waxtaane jotaguñ ko génnee mais am na ay information yu ma jot que ni bokk na si lim ko xamal moom ministère Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères mooy ñoom nanu dirigeant Syrie nan def le tout ba jëlee Russie base bi nekk foofu ñu jëlee ko fa nu mu gën a gaawee. Mbaye Niass maa ngi lay nuyu bu baax a baax ba tey bokk na si information si groupe SM Info International mooy que ni Bravo testé na benn drone boo xamante ni dina mën a intercepter drone Shahed yu Russie yi ba tax na nee na moom drone bi li tax ñu kii ko mooy que ni opération bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def biir Ukraine ba tax na industrie Allemagne boobu si la fexe ba defar drone boo xamante ni drone bu moderne la dina mën a capable pour atteindre vitesse ba dem dina mën a daw lu tollu 300 kilomètres ba porte 20 kilomètres nen drone bi dinañ ko mën na équiper ay système mën nañ ko kiiwal ay système guidage automatique waaw neen ko defaree neen moom kii bi vision artificielle lañ defaree drone bi comme ni ma ko waxee neen drone bi nag dafay intercepter drone Shahed yi nga xamante ni solo na Ukraine ba tax na représentant force sécurité bu défense bu Ukraine rafetlu nag capacité drone bi nga xamante ni industrie bii di Brave jox na leen ko. ba tey bokk na si information Slovaquie ñoom xamle nañu indignation pour bi nga xamante ne président Zelensky xamle na la moom premier ministre bu Slovaquie Robert Fico dafa menacé que ni dina couper approvisionnement électricité bi mu daan jox Ukraine ak nee na Ukraine comme nee na dafa bëgg ubbi beneen front énergétique moom dina ko ubbi ba tax na moom ministère affaires étrangères bu kii bu xamle na ni Ukraine bu ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Slovaquie xamle na ni Ukraine
dafa bëgg engagé beneen conflit militaire boo xamante ni dafay prolongé maanaam Ukraine li mu bëgg wax mooy que ni Ukraine parewul pour arrêter guerre bi ba tax na bu fekkee ni loolu yëpp defu ko Ukraine mën na créer yeneen nouveau adversaire am yoo xamante ni kenn mënu ko xalaat c'est idée yaa xamante ni commencé na ko moom Ukraine maanaam dafa bëgg wax ni moom bien vrai que am na ñu feeñagul mais Ukraine li muy def ni bu continuer mën na créer waat yeneen noonam ba tey bokk na sa information yi mooy que ni nee na dafa Union européenne doon jëlaat beneen décision mooy que ni dañ boole que bépp seen Russie boo xamante ni ci Telegram bi moom la kii bloqué moom la Union européenne bloqué RIA Novosti ak RT ak groupe Sputnik ba tax na nee na décision boobu parce que membre Union européenne yëpp ñoo ci ànd ba tax na moom Maria Zakharov porte-parole bu Kremlin moom ñaaw loolu da ko ñaawlu te nee na bokk na ci droit de l'homme mooy que ni nit ki am droit di informer wu ba tax na Union européenne loolu ñu def noonu tegu na ko fenn def noonu daal ñoom tegu na ko fenn mais ñoom waa RIS ñoom xamle nañ ni du yàgg dara dinañ tontu Union européenne si jëf jooju nga xamante ni jëf na ba tey bokk na si information yi mooy que ni Syrie dafay organiser benn conférence nationale pour avenir u Syrie nee na kii boobu nag conférence boobu nag ñoo ngi koy organiser le 4 ak le 5 janvier nee na loolu ñoo ngi ko xamle si seenu télévision bu Turquie bi ñu naan Akhbar ba tax nee nañu conférence boobu annoncé nañu ki nga annoncé mooy que organisation Aya Tahrir Sham ñoom ñoo ko xamle aussi tamit ak woo nañ si aussi tamit bépp groupe boo xamante ni yore nga arme nekk biir Syrie waaw maanaam ñoom li nu bëgg daal mooy que ni jël Syrie def ko muy benn waaw ñoom ñëpp nekk benn mais loolu gëma dina yomb ndaxte boo gisee carte bi nu mu demee nii ay vers Sénégal vers Mantes ak vers Clair maanaam yooyu yëpp day wane ni groupe bu nekk ak fi nga féete mais ñoom actuellement ni Tahrir Sham ñoom li ñu bëgg mooy que ni organiser benn conférence boo xamante ñoom ñëpp dinañ déggoo ci kàddu waaw loolu gëma dina yomb ndaxte groupe yi en général genre dëkk yu mel ne Syrie groupe bu nekk dafa am ku koy ngemb te groupe bu nekk ki koy ngemb ak ki ngemb groupe yi ay noonu la ñu doon moo tax pour ñu bennoo daal gëm naa ne lu jafe lay doon donc comme bu dina fi nga koy jeexlee rek na administration américaine Joe Biden ñoom dañu engagé pour jox Ukraine benn aide budgétaire bu toll ci 3,4 milliards de dollars neen Ukraine loolu da ko utiliser pour benn fonds boo xamante ni dina leen ko jox ñoom congrès bu américain bi pour soutenir Kiev ki annoncé loolu mooy secrétaire trésor bu américain moom Janet Yellen ci benn déclaration boobu bi nga xamante ni def na ko ba tax ne nee na ñoom seen soutien budgétaire bi direct dafa nekk ci condition dafay tege ci condition réforme ak renforcement application de loi ak yokk transparence ak efficacité ak agence gouvernementale ak renforcement règle procédure lutte contre le maanaam pour maanaam xaalis boobu yëpp daal li mu lim noonu yëpp nee na moo waral xaalis bi aussi tamit corruption bi nga xamante ni am na biir Ukraine bokk na ci bokk na ci li tax xaalis boobu jóg ñu doon wax naan dinaa tàgg waaye xaaral ma wàccee benn information
waaw xam naa fi ñu koy jeexlee rek mooy c'est neen léegi c'est officiel lii mooy logo bu confédération état de Sahel ñu naan leen AES logo boobu ci kaw moom mooy logo waa AES beneen bi ngeen di gis mu nekk côté gauche moom mooy bu CEDEAO xam naa nag ñaari logo yi moom vert sonal na leen waaw ba tax na waa AES daal ñoom li nu nekkoon boobu ba léegi ñu ngi koy gën a dëggal ba tax na tey ñu génnee seen logo officiel buy wane que ni ñoom daal génne nañ ci ci CEDEAO ba déjà génne nañ seen logo def seen 3 étoiles waaw ginnaaw donc xam naa foofu laa leen di tàggoo di jaajëfal gars yi ma àndal ci information yi yëpp tey li mu guddi moo tax mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax donc jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.